Ablaye jërëjëf Yacine jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi ma puusaat wala ni baax na ayca jaajëf ci yéen a ngi ci seen journal des faits divers xalaas ànd ceeg équipe ki absence bi bu yàgg bi ak ki nga xam ni moom présence bi macha allah salaamaaleykum Ndiaye. waaleykum salaam Ababacar. ngeen def ak coono yi. waaleykum salaam Ababacar. ngeen def ak coono yi. ñu ngi sant bu baax a baax ñun ñëpp sol lu ñuul. daa tombe rek xam nga daa tombe rek. daa tombe rek. lii moom bu dee wéy moom léegi ma dellu dëkk ba topp. yow bëgg nga dellu de. bu xew nga ne lii bu amee léegi ma dellu. waaye yow Ndiaye mii. wax yi xam nga yëpp amul Londres. waaw mais tamit mais am na fi. waaw ba yaa ngi ci jàmm. fi du Londres sant nañ baax. alhamdulilah nuyu waa Sénégal di rafetlu ni ñu àndee ak xalaas di leen ñaanal jàmm di ñaan sunu borom dolli ñu wér dolli ñu sutura dolli ñu xéewal wér nag suñ ko waxee. ci bépp fànn. problème mu ndigg problème lu mu ci mënti doon daal. yàlla may wér daal. en tout cas bég naa trop. di la ziar sama waa ji. yaa ngi am jàmm. ñu ngi sant bu baax a baax. ndax coono yi. sant nañ bu wér. ngeen yeewoo. sant bu baax nuyu la nuyu Ndiaye nuyu auditeurs yeeg internet ziar ñëpp ñu ñuy déglu di leen ñaanal jàmm fu ñu mënti ne. Ndiaye suñu partenaire. démb dama fay wax ne téléphone millions yi dañoo nekk ci promotion boobu ba léegi gaañaa ngi may woo di ma laaj fan la ak yan la ñuy ñoo nekk promotion. million kii 13 plus QI 13 plus bi nga xamante ne ji dañ ko wàññi ba ci 35 000 francs CFA mu di 4G Android 11.0 6 pouces HD caméra 5 mégapixels plus 8 mégapixels mooy i13 plus bi. di jar 35 000 di jël ñaari carte SIM batterie bu mën a yàgg empreinte digitale wala Face ID ngir sécurité bi 35 000 lay jar Q1 bi mi ngi ci 30 000 Q8 plus bi wàññi nañ ko ba ci 28 000 francs CFA beneen téléphone million muy million A66 boobu moom laa leen di conseiller na ngeen ko wuti bu fekkente na ngeen bëgg téléphone bu baax 43 000 kese lay jar am na S11 di jar 63 000 téléphone million disponible partout au Sénégal am service après vente am garantie 12 mois service après vente bi mi ngi Grand Yoff seen numéro téléphone di 33 827 37 96 loolu mooy téléphone bu million. Optique Vision Plus Sénégal lunettes partout et pour tous moom la ñuy wax ci di ci dox tax ba waa réew mi ñoom ñëpp fi mu nekk nii amatuñu jafe-jafe ba boog ñu bari amatuñu jafe-jafe ñi jàppanteeg Optique Vision Plus Sénégal jafe-jafe ci wàllu lunette ndax li ñu bëgg ci lunette garantie rafet moderne accessible teg ci boo demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci région yi muy Saint-Louis muy Louga muy Touba muy fi nga xam ne moo di Mbour wala showroom bi fii Dakar bu ngeen demee seen xol dina sedd Optique Vision Plus Sénégal di nekk seen wet saa su nekk beneen partenaire ci xalaas muy librairie papeterie Mohamed ay lool ci wàllu fourniture fii ci réew mi ak plus de 400 articles scolaires ngir parents d'élèves yi fourniture yu garantie fourniture yu yomb mais également accessible ñu nekk Sandaga nekk fi nga xamante ne ji moo di Mbour nekk Ziguinchor nekk nañu ba Kaolack en tout cas librairie papeterie Mohamed ñi ngi fépp indi nag cahier espoir yi nga xamante ne ji cahier yu baax la cahier yu garantie ak protège yoo xam ni am na cartonné am na protège plastique loolu la librairie papeterie Mohamed indi ñi nga xam ne ñi ngi Dakar nag te bëgg ay fournitures yu complet dama leen di conseiller ñu dem ci immeuble le forum foofee fa la Hello partenaire nekk supermarché scolaire la ko gaañu tuddee ndax ya fa nekk ci fourniture scolaire ak matériel bureautique informatique ñi nga xamante ne ji sax ay arabisants la ñu bëgg ay fourniture bu ñu fa demee seen aajo dina faju am na solo ñu ne suñu ñuul yi ñu xëy ni solandoo ba ci internet yi moom dañuy waxtaanee xëy rek mu tombe code la. daara xew. code la. waaw kenn ñàkku fi daara. déedéet xëy mu tombe rek. te sax nag boo gisee suñu ñuul yëpp am na leen lu ci nekk am na weex ñuul yëpp am na lu ci tax. saa fu mu jógee. Angleterre. waaw lan moo fa xewoon. Angleterre seen ren bi dañuy eggali déet man dajulu ma maire bi de. dañuy eggali ren bi ndeysaan si leen ko ndigaal. man dajulu ma si leen ko ndigaal yi. waaw kay doomu aadama voilà suñ ñuul yi daal lu jox lu dul daal kii nañ ko. jekku nañ ñu daal nañ nangu rek. booy ana classe bi njëkk yow wala nga am classe express. waa express Ndiaye. waaw semaine passée. Abba ñu ngi fi doon jàllale benn femme enseignante la bu dëkkoon Matam turoon Fatoumata Ibrahima Ly. yaa ngi rappelé bi mu fi jàllee woon te mu jóge woon Matam doon ñëw Dakar wàccoon Thiès. te ñu ko gis depuis boobu. yàlla dogal na gis nañ ko mais yàlla da cee def li gën maanaam ñu ko gis mais gisawaaluñ ko ak bakkan. fa mu wàccoon nag ba mu jógee Matam
di ñëw Dakar ci li ñu wax dañu dafa am problème mu maanaam yenn saa yi xel mi day xaw a sooxe. bi mu ñëwee ba Thiès jasab mu xaw affaire xaw ko daaneel mu wàcc foofu am na ñoo xam dañu yor ay jardin foofu noonu ci ñooñu la dem ñooñu may ko ndox ba pare bi ñu ko état bi ñu ko gisee ñooñu fexe ba convaincre ba jël numéro papaam woo papaam. xamal ko ne ko moom seen doom bu jigéen bi mi ngi fii Thiès ci jardin yi fii di papa ji woo seen mbokk yi nekk Thiès pour ñu ñëw jël si ko foofu de temps que mbokk yi di ñëw nag moom bougé na mais dafa bàyyi woon téléphone am ak saagam ak yooyu noonu donc depuis loolu ñu ko doon wër gisuñu ko ba ay taalibe ñoo mujjee découvrir corps bi ci àll bi foofu noonu mu ñàkk bakkanam donc nag mu nekkoon ci état bu xaw a avancé trop maanaam ci yàqu-yàqu procureur joxe ndigal pour ñu rob ko armée yu nekk Thiès foofu ci Grand Thiès Segu Madoki léegi daal ñu si wax naan ay daa xaru wala dañ koo rey mais li nga xam moom mbokk yi wax nañ ñu ko mooy ne xaruwul reyuñu ko d'après la ñu mbokk yi wax xëy na def na malaise amul ku ko taxaw foofu mu ñàkk fa bakkanam ci biir àll bi waaw ci àll jasab bi tey ndax ñu koy jaale mbokk bi yëpp yàlla yërëm ko waaw dañuy ab dem jàngalekat la woon waaw léegi dañ ko nommé woon directrice fële ca Ciloñ fa lañ ko woon affecté waaw moo waroon faa dem waaw ci ouverture école yi nii fu ñu jëm nga ne maquette caaro yi ci lu gàtt daa am lu fa xewoon dimanche déet xam nga bala ngay sori waaw xëy na dem na ba pare xam nga ci ñi nga ko waxee mooy dafa amoon problème mu xel ñaar da ci am maanaam da koy dikkal daal du loo xam te ne day dund ak moom mais da koy dikkal yenn saa yi man nag ñaar laa ci jàpp mooy lu ko dab la baa luñ ko def ndax jàngalekat bu def carrière ba war a doon directrice ci benn école ñëwaat na le retour de Ndiaye non ça veut dire que boo amoon problème mu xel dinañ ko bàyyi xel ba xëy na yenn niveau de kii doo ci accéder donc buñ ko bàyyiwul xel muy jàngale am cursus bu baax ba ñu fal ko ba ñu def ko directrice d'école ça veut dire que feebaru xel boobu yàggewul ak moom man loolu laa jàpp maanaam lu bees la parce que bu fekkoonte ne lu mu judduwaale wala lu mu yàggee ak moom ndax dana doon jàngalekat sax ndax bu doonee jàngalekat ndax ay peeram dinañ ko seedeel su rafet wala ba mu war a mën a doon directrice école jaaxal na ma trop yàlla mën naa nangu li ngay wax ni mën nañ ko xabtal tamit lépp a ngi ci kay lépp a ngi ci kay lépp mën na da nga indaale ay yeneen analyse yu bees parce que li ngay dem moom da nga yóbbaaloon say analyse moom gëj nañ fi analyser fii Cheikh Tidiane Diagne mu daan ñëw de temps en temps di commencé analyser ba yaa ngi arrêté analyser parce que ñun may ñu fi kenn muy analyser keroog dégguma la ci gaskatu forage bi nga analyser mu damaa décortiqué maa ngi doon dégg de borom ndox mi xalaas ci benn restaurant bu ñuy wax restaurant Mame Diarra xalaatoo di leen dégg Marseille xalaas te Marseille de xalaas man de fii laa taxaw ñu woon naa ma Ndiaye romb na Marseille fii Ndiaye romb na ci rue bi Ndiaye mi ngi ci supermarché bi Ndiaye yàlla na sa jàmm yàlla Ndiaye doon ambulant fii kay moom lañ déggul moom ci Marseille moom Ndiaye ambulant fii nga ni yow nañ dem ci Thiaroye daa am lu fa xew dimanche lu gàtt bi passé waaw ci borom sareet yi déglu dimanche yi benn xew-xew bu rëy moo am maquette Thiaroye ñaari convoi sareet ñoo fa ñëw wàcc si maquette bi dimanche bi si maquette bi lañu wàcc ñaari convoi sareet wàcc toj seeni bitil commencé jam gaay yi nit ñi commencé tiit di daw ñii jël leen seen téléphone ñii jël leen seen alal dëkk bi amul sécurité xool maquette Thiaroye ni mu toll maquette Thiaroye ni mu toll ñaari convoi sareet kase ñëpp di daw xam nga lii abaa xewoon na fi fan yëpp yaa ngi fàttali Géejawaay borom sareet yi dañuy wax borom moto yi waaye borom sareet tamit waaw baax na dañoo ñëw indi seen sareet rek wàccee di gindi seen paaka di jam ba mu fees loolu dañuy def comme ni borom moto yi di def léegi convoi 10 moto 15 ba ki dem gisoo face à face bi amoon bañ ci génnee nuñ def mais kon maquette Thiaroye changé na parce que bu dee maquette bi ma xamoon nit mënu faa jaay wayu bu dee maquette man bi ma xamoon bi may nekk xale ku ragal de daan fa dem ku ragal am fépp changé baa xam nga ne léegi réew mi fépp am agression kon maquette Thiaroye changé na yow ci maquette Thiaroye gi nga xam ne ca buntu da nga doon fekk ñi toog fa moom mooy ñii di wat koo fëri non noonu am na lu ñu leen ay awsa yor seen paaka dina topp naan la wut loo jox ñu wat la fukki dërëm sax wut maanaam buñ la watee paaka bi fu mu jaar insha allah man sama leer gi c'est grâce à ñoom fu mu jaar paaka dafa jaaraat naan la wut fukki dërëm 100 francs nga wat non boobu maquette Thiaroye boobu nga xam ne loo yor boobu duggee non fépp yàqu na kon Ndiaye agression léegi fépp la ndax tamit Ndiaye yow foo ne
waaw nekkoon fi woon dama ko fàtte. déet moo amoon géejuwaay. yàggul dara borom sareet yi yàggul dara. nekk seen biir sa sareet rek daal di wàcc fenn rek. waaw groupe la ñuy doon dañuy ramasser di dem tàllal. agressé sareet di wóoru ndax bu fas ba yamee fa la opération. non mais police Thiaroye ana amul ku mën a woote foofu waa police Thiaroye wala yooyu. nga xam nga bare policiers yi ñëw fekk na dañuy def nañ ko ba pare. day gaaw nag sumol lañ koy wax loolu. loolu mooy sumol. kay léegi nag sumol sareet waaw. sumol sareet xam nga booy dañ daan def bu ñu wàccee ci mbedd mi lu ñu romb ñoom ñoo ko moom. waaw léegi ñu dem ci scooter yi lu ñu romb ñoo ko moom léegi ñu dem ci sareet yi sumol sareet. ay yow nag Abba min ngay fi wuyu wii de. man bandi laa woon Ndiaye. yàlla ma dimbali rek. fuñ jëm port. waaye dañuy les rats du port leen tuddee. jugte ak mbandi. dafay baax. déggoo Benzema bàyyam nee na bañoon mu doon wëyu moo tax mu yóbbu ko mu football. dëggal mais nag loolu du jóge ci sa deret de da ci en da ngay changé xel mi kay ngay màgg ak yooyu naan lii du ma ko def ak yooyu mais ci deret gi heure bu yëngoo bantisme bandi gi ñëw effectivement fu ñu jëm ba paas. ci rat du port yi Ndiaye dañuy dem paa bi rat du port leen tuddee. rat du port. mooy ñan. maanaam ñu ne ci port bi di sàcc rek. ñooy rat du port. waaw indi camion am chargé ko ba mu fees. mun ñu koo tijji ñu xotti tuwaa camion ba ca kaw dugg ci biir sàcc bagage yëpp. bagage fu mu jógeen bitim réew. waaw te paa bi dafa dem ba retraité nekk diggante bitim réew ak Sénégal di indi ay bagage ak yooyu noonu. mais nee na fi mu nekk nii moom port yooyu ñu ko fay dégg bëri na de. ñu déglu ko. déglu. man damaa nekk fii ba mu jëlee retraite bi léegi. damay jënd ay semi-remorque di yóbbu Sénégal même avant di yóbbu ay bus di yóbbu lu ne. mais awma chance suma réew lu ma fa indi ñu sàcc ko toog naa yu met 6 ans yoo xam ne andituma fa benn fourgon parce que suma dernier fourgon andi naa ko ci def ci ay batterie solaire ay panneau solaire ak ay téléviseur dégg nga télé lépp lañ débarqué port ba la ca gën a baax lépp lañu débarqué foofu tout nii laa ci yem léegi nag gis nga li ma la yónni nii semi-remorque la li ci kaw mooy toit bi ci kaw ñu dem amuñu fenn fu ñu jaar ñu dem dagg ko ca kaw dugg ci biir jël li leen neex heureusement que am na yu bëri yoo xam ne ci suuf la ñu nekk mënuñ koo jot mais gis nga ñetti bën yooyu moom la ñu def moo tax ma di leen di oo di leen di ñaan ngeen waxaat ça fait 77 ans mais dafa mel ni Sénégal nekkul ba ma juddoo nekkul fu Sénégal ba ma xamoon fañ ma yaree léegi yar amatu fa nit ñi ñëppay sàcc ñëppay def lépp moo tax ma ne la ma tudd leen ne les rats du port dimbali leen ngir yàlla yu ne tëba ngeen wax yéen on vous écoute on vous entend partout à travers le monde il faut nous aider essayez de faire tout votre possible pour passer ce message à tous ces rats du port à tous ces voleurs ñu bàyyi alali jàmbur yi ñu dem liggéeyi ngir yàlla ak yonent bi même suñ ko amul ñu am seen job man xam naa portu Ndakaaru avant ma ñëw France def naa 11 ans di naviguer port ba bon xam naa la fa ne xam naa nañ mel mais nit ñi dañoo xar seen tànk tubéy dem liggéeyi ñefe sàcc du ñu sàcc mais léegi alal loo am surtout mu jóge Europe rek nit ñi dañ koy sàcc lépp te man vraiment damay toog ba hésité ne dootuma teg tànk suma tànk Sénégal billaay mais j'ai ma famille j'ai tout munuma ko amatuma dégg na amatuma baay amatuma yaay ñëpp mais suma famille am fa waaw ñoo xam ne dañuy gedd de dégg naa rat de port la ñuy wax. dafa mer man. port dégguma fa njiit lu yees fan yi directeur bu bees. daana xam ne nag yooyo nga fa buy dem na ko yóbbaale bu ko xamul woon. waaye kon nañ ko brief rek ni brief la ci moom. waaw mu xam ne yi ak yeneen yiy ñëw. yóbbal paa bi de bi mu naan dañuy xar seen dama yaakaar ni mais dañuy xar seen tànki tubay dafa yéex a wax seen tànki tubay gi xam nga waaw yii buy am dañu war a xam ni dañuy waaw sama xel mi. mooy ñaanal dafa war a ñaanal sama xel mi. da ngaa fàttali assistant ñëw na. sama xel mu seen man loolu rek laa ñaan yàlla Ndiaye mën naa xel mu seen ak waxtu julli bañ maa raw man lii laay ñaan yàlla mu dimbal man Ndiaye aw ma benn bàkkaar man waxtu julli laay man loolu rek mu may tiital ay waxtu julli bañ ak sama xel mi li muy xalaat yenn say ma xalaat Ndiaye yu bon. bidaay yu bon. koor gi passé de woor naa ci bés boo xam ne yàlla dawal compréhension. Ndiaye. su ne nii looy xalaat nii. waaye bon rek. bi waa ji waxee ñu xar seen tànku tubéy. nga seen tànku tubéy gi dafa am espace
ñaan ñu xar seen laa dama yaakaar ni ma ngay. waaw baax na xam nga avancé. Ndiaye ñu def waaw. kii tamit da ci turu Modou yi lay wax. encore. waaw. moom nee daa jóge mais bala ñu dem ci kooku ki fi jooy kay matériel am yi ñu jël. port xanaa ci biir port bi. te xam nga duggulet. duggulet de. ni may waxee ak yow nii xam naa ne boo paree ñeneen dinañ la woo ci 157 17. commencé na wax la sàcc guñ la sàcc biir port. commencé na. message yaa ngi ñëw. waaw lii nag lu koy solutionné. waaw port xam la caméra de surveillance. di samay bagage su fa jaar. port amul ay douane yi ki gendarme. xam naa ne man passe mënu maa jógee dem dugg port dem sàcc fi génnaat. non mais problème bi ci ñan la. man ci transitaires yi la ci douaniers yi la ci biir port bi la ci ñi koy sécuriser la fan la problème bi nekk fan. biir port la problème bi nekk. mais ci fan ci fan ci ñan. man nag dama yaakaar ne manque d'organisation bokk na ci. mais am na aéroport de lii nii parce que am aéroport la ubbi valise ubbi aéroport la ëppee te nag ma wax la benn affaire c'est-à-dire booy gëstu da ngay xam ne aéroport Sénégal jàmbaar lañu ci. aéroport yeneen Afrique yi. mais non. sous région bi sax yooyu moom da ngay wàcc ñu ne coppet yóbbu. waxumal ay valise de. yow jëm lañuy yóbbu. port bi tamit war nañ ci gën a góorgóorlu. baax na. c'est-à-dire kuy dugg port ñu xam yaay kan. loo fay def ak lu la fa bàyyi. lu fa réer ñoom ña fa am accès ñoom la ñuy dajale ñu lijjanti ko. mais xam nga nit góorgóorlu ba jëlee ay bagages am jëlee ko bitim réew sonn ci. fay ci transport ñëw te li ko indi port mayuñu ko da ko fay. mais bu yegsee port ñu sàcc genn wàllu marchandise bi ndax jarati na ko. sant noonu la bare nag ñu am ful am fayda am jom. te du mujj fenn bu liggéey yi dañu am leen métti. te du mujj fenn. projet yi nii. suba nga dégg sàcc ko directeur port bi day bu bees bi. waaw am na soxla de. parce que lii yàgg nañ ko faa jooy. directeur bu fa jaar boo fa jógee bàyyi ko fa. te am na ay association bilaay te am na ay association yoo xam ni ñu ngi fa port di ko jéem a xeex ak di ko jéem a dindi mais lii dafa mel ni mënu faa deñ. du fa deñ lii nii. daa mel ni mënu faa deñ. mais moo am aéroport. il faut que ñu taxaw ci. Ndiaye. waaw élément bi gëmoo mu xaj fi de. ñu bàyyi ko ba suba rek. waaw mais léegi am na benn société bu ñuy wax société Carrefour Prestige Immobilier ki ko jiite mi ngi tudd Babacar Diagne à l'époque mi ngi nekkoon cité Djily Mbaye. bu fekkente ni Babacar Diagne moom mi ngi dégg wala mbokkam. mu woo ñu ci 77 150 17 17 pour affaire le concernant. dafa am benn belge doomu Belgique bu réeral ay këyitam ba benn taximan for ko. waa ji mi ngi wuyoo ci turu Marcus Jérémy André. benn carte bancaire le Visa. bon di xaw ma carte séjour la xaw ma ak benn carte staff. ñetti carte daal ak xaalis taximan bi moo ko for. Marcus Jérémy André la tudd. doomu belge la. ay këyitam a ngi fi. d'accord waaw. mais dama la wax benn affaire de. oui. bërki bi ma taxawee fii am ku ma romb noonu jox ma ne ma am jëndal fii. waaw. Clédor waaw nee na il faut que transitaire bi ak transporteur bi. ànd ak ki moom affaire yi. ñuy assister conteneur bi ba muy jóge fee ba bi muy yegsi nee na il faut que am kuy assister loolu mën naa lijjanti problème bi. nga Clédor su waxee bi ma ko wedd. ñu convoyé ko moo may bërki dem. waaw suñu Clédor waaw. Lamine Camara tamit. Lamine Camara bu port. transitaire bi. waaw moom itamit booy bëggee bagage yu jaar jóge fa ñëw yegsi mu leer. da koy jaarale ci moom Lamine Camara. aba parce que xaw ma ko te ku ko bëgg xam la Clédor moo may barki démb ndekki Lamine Camara moom bëgg naa xam naa ko wala su ma may ma ndekki. président de la République président du gouvernement président de la République président de la République am dama distribution la carte de carte captage la consulat 1902 sama ne on a yàgg de mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF le président Senghor Diagne 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat fi ñu xaaral ba xam kii woote bëgg a jot président ko kal waroon fan lay woote ci biir réew ak bitim réew salaamaaleykum. waaw ziar ak màggal sëñ bi. joxeel tur beeg sant beeg fi ngay woote. Alaaji Góora Ndiaye. Alaaji Góora Ndiaye di wootee fan Alaaji Góora. maa ngi lay woo fii ci Diamniadio. ayca jërëjëf kontaan nañ ci yow bëgg ci yow dalal nañ la Alaaji Góora lu waraloon sa woote ci biir pale bi. sama woote weesul am gàcce. gàcce. ruus. boole ko dégg nga maam xam ni ñun ndekete duñ dara. lu tax nga wax loolu. Sénégalais ndekete na ma yàlla baal de ci kàddu gi. waaye ñun kenn gënuñoo ñàkk civilisé. déet ëpp naa xalaat waaye bul wax loolu. waaw. bul wax loolu ana fu incivisme boobu ana fu mu feeñ. waaw kay waay. président Macky Sall. aha suñu indilee terre
teer bi mooy teer bi waaw di daw. mooy terrain bi daw. waaw. nga xam ni adduna fépp am nañ ko muy sax ci Sénégal. ñu dem ba léegi terrain boobu léegi daanaka am Ndiaga Ndiaye te ne ko wala kalandoo ndax boo xante bu dul jeex du xaaj. loolu fan la ko Sénégal yi teg. kon teer bi am na buuxante léegi. waaye yéen. te ci départ bi de gars yi sax dañ koo bañoon bëgguñu ko woon. Sénégalais mën na commencé waaye doo yeggale. loolu de rafetul moom loolu moom rafetul. ba ñuy soog a di wax teer bi. dañ ni place yi limité la. waaw ci sees yi da ngay ñëw rek toog. waaw amul taxaw amul jàpp fenn. léegi daa am buuxante bu métti. léegi da ngay gis ko boot doom jox ko crème muy màcc moom muy màcc crème ba pare taxaw. loolu kenn mësu koo gis. waaw am na ku fa tuuroon si woon ceeb de ku te woon na ko seer de. waaye nee naa la jàppal ni yeneen ci yooyu ceeb dana fa tuuru. ëpp naa xalaat. comme oto bu yeb bagage. mbaa di ñuy xëy jóge marché jën dañ koy jël yor damba jën yeeg kees yi. déggoo li ma la wax nee naa la teer bi moo raw marché marché salañ sa. ëpp naa def loolu moom président yëgu ko. yëgu ko de waaye ñoom fa teg. war naa wax ak ñoom ñu bëri dinañ sa waat teer. loolu kay jeex na loolu kay bu dee soob na yàlla président bu ñëwee moom. incha allah dinaa ko wax dina ko dégg ndax am na waaju fa doon tux cigarette ñu jàpp ko. waaye déggoo li ma la wax woon na ko seer de. nee naa la sénégalais mën naa commencé waaye du yeggale. lu mel nii boo ko defaree ba ñëpp naw la. ñëpp kontaan kenn ku ci ne di ko bëggee ndax Europe lañ ko daan dégg ak Amérique. daa war a am suivi. dafa war a am suivi noonu lañ defoon ci location yi. dëggit. kon nay am suivi bu ñu defaratee dara mu baax. li ci mel ne stade Abdoulaye Wade ak leneen ak leneen yëpp lii la war di am suivi daa war di am. waaw suivi maanaam bu dee loo xam ne dafa jar raxasaat nu raxas. bu dee lu jar fomp nu fompaat. waaw wax nga dëgg ndax xam nga loolooy waral léeg-léeg ñu ne wàññi nan dund bi ba noppi léeg-léeg am ñoo xam ne bii dañuy suufu ci biir dellu gën koo seeral. waaw ñu noonu. ndax du am suivi. duñ ko topp. dëgg. looloo dal teer bi. maam jeex na bu dee président ñëwee bu soobee yàlla dina ko dégg nga. bu ñëwee ne ko danga moom gars yi dañuy yenu xar dugal ci biir terrain bi ànd ak moom di def. ëpp naa xalaat loolu nag moom. loolu dafa jaadu loolu moom nag wuyu ma sëñ bi. waaw votre correspondant peut-être pour le moment va appeler ultérieurement président dinañ. wax naa li ma bëgg a wax. ay ca jërëjëf.